seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyu tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan di wax ne mbokk yi yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee ne daa gis tabaski ñaare buñ jullee ba noppi rek bu ilimaan di xutba am ñoo xam ne ci la ñuy jóg dem muy laaj àtteb déglu xutba boobu. waaw déglu xutba bi dañ ko sopp na ñëpp toog déglu ko. dem nag njëkk ñuy xutba ku ko defee du tey julleem baax na moom waaye nag ngëneelu déglu xutba raw na ko ñaaral ba it wóorut ndax mën ngaa àgg sa kër fekk imaam rendee gud nga njëkk nga rendi te ku njëkk rendi ilimaanam ci mazhab Malik am tabaskeem wéru du am tabaski moo tax li gën mooy toog ba xutba bi jeex ba mu wóor na leen imaam rendi na nga jariñu ci déglu xutba bi jariñu ci ñaan gi ñaan bu ko defee wóorlu it ne sa ilimaan rendi na boo demee mën rendi wallahu taala alam. ku muy laaj nee na jàpp gi ñuy jàpp bisu tabaski ba julli ba ñëw door lekk dara ndax ci kii tabaski rek lañ ko sant wala ñëpp. waaw ci mazhab Maalik de ñëpp lañ ko sant ndax roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bëgg koo xam ne bisu tabaski ñëw na boo xëyee nga bañ a jëfandikoo dara li ngay njëkk jëfandikoo bàyyi ko ci tudd ci xarum ci gàtt bi nga xam ne tabaski kii tabaski ak ki tabaskiwul bu dee ci masab Maalik ñëpp lañ ci yéegal ngir sàmm sunna si yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa fayoon dem kër baayam waaye nag nee na mooy ko woon baatam ginnaaw bi borom këram faatu luy atteem mooy soxna la ginnaaw sëy baa ngi foon te dañagut soxna la day muuru day daw muy ànd ak muuru ba noppi day doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne borom këram dafa tukki lu yàgg mu am doom ginnaawam nee na nag ginnaaw bi borom kër ba faatu ñu laaj ba xam doom jooju dana ko doon wala déet. waaw bu fekkee ne borom këram mujjee jotoo moom ak bi mu amee doom motul juróom-ñett ci masab Malik dañuy jàpp ne kon moo jur doom ji su ko ëppee nag juru ko te dees ko jox aw santam kon du ko doon wallahu taala alam. ku muy laaj nee na xarum tabaski dañuy tere jox ci koo xam ne du ab jullit mu ne nag ndax buñ ko toggee ba ñor yàkkal leen ci loolu dina dagan. waaw ci mazhab Imam Malik de dañuy sit jox ku dul ab jullit ci ñamu tabaski moo xam yàpp ci yàpp tabaski moo xam yàpp wu ñu togg wi la moo xam wu ñu togg jëmmi yàpp wi jox ko ci lañuy sit ci mazhab bi lu dul nag ne day koo xam ne daa bokk sa njaboot ci sa kër di fi liggéey wala boog mu dox ba fekk ñuy lekk ci biir ci kër gi mu ñëw fa amma tibb ko den yëpp moom ci mazhab bi dañ koy sit moo xam wu ñor la moo xam wu ñorut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax kuy wàññi julli mën naa jiite. waaw mën naa jiite ñuy wàññi julli ne moroom ne moom loolu moom dara nekku ci mën naa jiite it nañuy matal donte sib nañ ko waaye mën naa nekk ndax moom mu roy ca ñi dëkk loolu lañ gën a sib moom mu jiite moo tane bu jullee ñaar rakkam sëlmal ña fa dëkk ñoom mottali wallahu taala alam. mbokk mi la ne nguli ngaana ndax tabaski sunna la ci mu wala déet. tabaski sunna la ci bépp jullit boo xam ne nekkoo Màkka di aj te am nga loo mën a tabaski muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit ki sañ naa leb tabaski bu ko leeree ne xëy na bu jàllee dana mën a lijjanti fay ko. waaw dagan na de nit leb nga tabaski waaye nag nekkul lu ko war tabaski moom sunna la ci koo xam ne nii mën na ko ku ko mën wàcc na ko waaye nit ki nag bu lebee daf ko it dana am tiyaaba insha allahu taala wallahu taala alam. ko muy laaj nit koo xam ne daal ci xolam day iñaane nit ñi nee na su gisee nit am dara day bëgg am loola ba da koy jaral dem wuti ko ba laaj kooku nu ngi def ba loolu dañ ci moom. waaw kañaan de anam la waaye bu dee yéene am li nit ki am te bëggoo mu ñàkk ko loolu doonut kiñaan bi ñuy tere moom maanaam ab julit li gën ci moom bàyyi boppam yàlla lu yàlla dogal ci moom mu gënal ko waaye yoo xam ne am na xadis boo xam ne bu fekkee ñeetaane loolu ñeetaane lañ koy tuddee dagan na ci
yenn la xam-xam bu yàlla jox nit mu di ko jëfe di ci jariñe ak alal ju yàlla jox nit loolu moom ñu mel noonu jar nañoo ñëwee mooy mébét am lu mel ne lañ am ngir nga mën a def lu baax la ñuy def am maanaam bu fekkee da ngay mébét mu ñàkk ko donte du ñëw ci yow loolu mooy kañaan gi nga xam ne moom ci jikko yu xeebu yu suufe yi nga xam ne ak jullit da ko war a moytu moom yooyu it mooy jàngoro xol yi nga xam ne ku yàlla na too war ngaa def lépp loo mën ngir tàggu moom xol lépp lu la ci xeertal la nga moytu ko bu dee ñooy jaxasool bu dee barab booy nekk nga moytu loola ak di ñaan yàlla foo toll nag yàlla musal la ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne mën naa tabaski waaye nag fi mu dëkk ay tabaski yu bari lañ fi rendi muy laaj ndax moom mën naa wut am tabaskeem saraxe ko jox ko ñeneen ñu ko ajowoo waaye yéene ci mu nekk am tabaskeem waaw tabaski di képp kooku man sunna la ci moom mu def ko bu jëlee xar maye ko nag kon kam ko may moom tabaski waaye tabaski moom da nga koy rendi xëy na su bëggee am tiyaaba loolu mën na koo rendi jël ci ndawal ga tuuti la ca des mu saraxe ko ndax sopp nañ moom mos ci tabaski bi waaye la ca des lépp mën na koo saraxe dimbalee ko ñeneen waaye dañuy wax ne nag ndax bu dee tabaski dundal sunna si moo gën saraxe kon jël njëg gi di ko jox keneen di ko sarax yow nga jënd am xar tabaski ko moo gën ndax mooy mu yaa ngi dundal sunna te it lu ndawal gi bari bari ci kër gi it mën naa bañ a yàqu moom mën na koo rendi muy sunnaam yéene ca boppam yéene ca ñi ci mën a yéene ci njabootam ñi nga xam ne moo leen dundal te dëkk ak ñoom la ca des mën na koo saraxe dana am tiyaabay saraxe am tiyaabay dundal sunna wallahu taala alam bokk mi laaj nee na ku def loo xam ne charia daa santaane ñu dóor ko te fi nekk du fu atteb lislaam di daw ndax da koy jéglu rek wala bàkkaar bi da koy topp boy man xiyam waaw yooyu yëpp de ku ko def sax fu atteb charia doon daw dañ ko sant bu ko yàlla suturaale na suturaal boppam te tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne ku ci defati ñaawteef yii yàlla suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def nag dinaa dawal ci sa kaw atteb yàlla xam ne kon ku ci def fu lislaam doon atte sax te kenn yëgu ko dañ laa sant nga dem làqatu tuub jéglu sa borom waaye saa bu ci yoon jotee nag dana def atteb yàlla bi moom kon bu fekkee ne danga nekk foo xam ne yoon doxu fa kon loolu passé la ci nit ki mu mën a tuub bu sell bu tuubee tuub bu sell yàlla jégal ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa jox asaka ku mu bokkal benn baay waaw mën na ko jox bu warlu wut ab dundam fekkee boorewu ko ci njabootam warlu ab dundam mën na ko jox asaka su boobaa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fukki fan yi mujj ci koor gi ak fukki fan yi njëkk ci weer tabaski yi ci gën waaw li waroom xam-xam wax de moom fukki guddi yi mujj ci ramadan ñoo gën ci at mi waaye fukki bëccëg yi njëkk ci tabaski ñoo gën ci at mi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li ñu wax ne tabaski sunna la ci koo xam ne lim ko jëndee du ko aajowoo ci at mi mu ne at moom mën lay doon mooy li tàmbalee ci bisu tabaski ba mu del si dëgën bu fekkee liñ koy jëndee am na soxla su mënta ñàkk ci soxlaam yoo xam ne bu dikkee dana am jafe-jafe ci faj ko ngir tabaski bi boobaa nekkatul sunna ci moom kon bis bu tabaski ba mu del si dëgën daal bu fekkee ne li mu yor di ko jëndee xar mi doonul loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundam la ci biir diggante boobu kooku mën na ko sunna la ci moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan nit def loo xam ne yàlla da koy tere ba noppi di sant yàlla nee na lu mel ne nee na mbër mu daan ba noppi di sant yàlla jàpp mu ne di ab jullit dana def lu yàlla tere ba noppi di ci sant moom xam ne lii da ko yàlla da koy tere waaye nag nit dana def loo xam daal jàpp ne dagan na te daganut am na ñoo xam ne yooyu dañoo foog ne dagan na ñoom dañ leen war a xamal ne li ñuy def daganut bu defee dañ ko war a tuub xam ne li ñuy def daganut waaye xam ne lii daganut ba noppi nga def ko boole ci di ci sant yàlla ca loola loolu jàpp mu ne julli dina ko def wallahu taala alam mbokk mi laaj lan mooy fidaaw waaw fidaaw de ñu koy wax ak ñaan la goo xam ne dañuy wax ne buñ ko defalee nit ki faatu ñu jéggal ko ñaan la nag goo xam ne wuute na du genn xeet ay anam yu wuute la dafa mel ne moom ay nit ñu baax lañ ko wan ñu di ko ñu doon ko wax am na yoo xam ne bismillahi rahmaani rahim la ñuy def ay lim am ñoo xam ne yeneen lay doon ak ñaan daal la goo xam ne ngir ñaan yàlla néew bi mucc ci sawara wallahu taala alam ku muy laaj soxna soo xam ne boroom këram daa nekkoon bitim réew
doon fa liggéey xëy na am fa accident ba génn àdduna nee na nag am lu ko assurance di fay am lu mu ci jot dugal loo xam ne sax te wax na ci kër mook doomam ba dëkki ko la ca des nag nee na ñu ne ko dañ koy def far weer waaye ginnaawam daal xelam darut ci alali assurance muy laaj ndax loolu dagan na wala déet waaw alali assurance ci anam yi ñu koy defee nii daganut moom su fekkee nit ki nag dugg na ci rawatina bu dee dañ ko cee géttan ba bokk ca su faatoo lam jot a cotisé moom moo ko moom kon bu fekkee ne lañ leen fay xam nañ lam jotoon a cotisé ñaata la loolu moom dagan na jël ko ndax ñoo ko moom miraas ko la ca des nag dagan ñu di ko jël lu dul ne xëy na ndimbal la nga xam ne mën naa am dañ ko bëgg a dimbale ñi nga xam ne boo doon liggéey ñoom ba am faatu da leen dimbale sa njaboot am luñ lay jox am na ci yoo xam sax du yem ci ab dañ koy def ñaare ba bu dee jigéen amat borom kër wala doom yi màgg bu mën a liggéey ñu door ko bàyyi loolu mën naa doon dimbal su boobaa nag sañ nañ ko jël ngir ndimbal la waaye bu wóoree ne assurance bi rek lañ koy fay lam jotoon dugal ci lañ ci yokk dara jox di ko jox bu jeexee mu jeex loola moom la ca ëpp la weesu lam cotisé ñu ko lekk ko ci jàpp ne moom moo ko moom waaye nag yenn borom xooy wax ne buñ nekkee ñu néew doole nga xam ne jaboot gi amul luñ lekk moom mën nañ koo jël waaye jàppe ko ne ay fuqara lañ alal la joo xam ne amul borom ñoom ñu nekk ay fuqara sañ nañ koo jël waaye duñ ko sañee jël ngir ne dañ koo doon na ci kafaatu ndax kafaatu nu mu ko amee woowu teguwut ci yoon waaye nag alal ju mel noonu dañuy wax ne bu ñu faatoon bàyyi alal joo xam ne teguwut ci yoon ak njabootam mën nañ koo jël buñ doon nañ ñàkk waaye nag duñ ko jël ngir ne ay ndono lañ duñ ko séddale it nit ñi séddoo ñuy doon dañ ko jàppee ne alal ju amul borom te ñoom ñu aajowoo ko mu nekk ci seen i loxo ñu jël ko ngir loolu wallahu taala alam mbokk mi laaj sëriñ Babacar Ndiaye Thiargane ak sëriñ Mor Mané Mbaye ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye fu ñu jébbuloo ci sëriñ bi waaw loolu di lañ ko xam ci li seen njaboot wax sëriñ Babacar Ndiaye moom ma ngi jébbuloo Mbàkke Kajoor xëy na fa la tarbiyoo wala aslaf ci Mbàkke yi bu dee sëriñ Mor Mané nag wax nañ ne Daru Salaam la jébbuloo ci sëriñ bi fa la tarbiyoo itam bu dee sëriñ Aliou Diouf Lambaye nag Touba la ne la tarbiyoo ci la jébbuloo ci sëriñ bi fa la tarbiyoo wallahu taala alam